Assalamualaikum warahmatullah mbokk jullit yi ñoo ngi leen di ziar wér di leen màggal di leen ñaanal ak mucc di sàkk yéen ngeen ñaanal ak mucc tey mawdu bi nga nekkoon naka ngay nëbbee say groupe boo bëggee nëbb say groupe naka nga koy nëbbee wala sa contact ñu dugg WhatsApp. WhatsApp bi nga xam ne ay groupe rek a fi ne tey bi bu fekkoon da nga bëgg a nëbb say groupe comme lu mel ne solution du monde bi da ngay bëy après nga bës ñetti tomb yi ci rox bi boo paree nga bës hide boo bësee hide mu laaj la code nga def code yaa xool code bu la neex nga defaat sa code confirme nga bës UBS Freeline après nga bind lu la neex rek yaa xool lu la neex nga bind ko nga gis ni booba dem na tey jii bu fekkoon beneen tamit noonu la boo bëggee ba saat beneen tey nii ngay def bës ñett tombe hide mu laaj la code bi nga def code bi ni dem boobu tamit dem na bu fekkee nag dañ leen a bëgg a dindiwaat WhatsApp gis nga WhatsApp bi si rox bi nii ngay bës mu laaj la code gis nga tey groupe yaa ngi ni boo si bëgg a vérifier boo duggee mën ngaa lire message mën nga kaa xool bu fekkee tamit da nga kaa bëgg a delluwaat fa mu nekkoon da nga koy bësaat te bës ñetti tomb yi bës marque sat bi mu dem mi ngi nii marque sat mu nekk nii suuf mu dem jërëjëf ñoo ngi leen ndokkee leen ñëpp di leen baal àq asalaamaaleykum wa rahmatullah